bismillah ba léegi kon ñu wéyal bindi fiq dañ ko jëme tey ci loo xam ne lu yitteel la waxtu wu nekk surtout nag weeru koor ndax nu mu lëkkaloog alxuraan te nit ñi dañu fonk jàng alxuraan ci weeru koor waaye dañu seetlu nit ñi dañ ciy laaj yu bari ñenn ñi sax jàpp ne daal xam naa ne nit ñi xamuñ dëgg-dëgg comprendre nañ ko dëgg-dëgg ndax da ngay gis ne ñenn ñi lu leen neex defe ko te nag loolu mooy sujjóot bi ñu sujjóot ci ku nekk kuy jàng alxuraan kan moo war a sujjóot fan lañu war a sujjóote yan jamono lañu war a moytandiku sujjóot bi ak sujjóot gi wan façon lay demee ndax mën ngaa toog ak nit léeg-léegi muy jàng toog jublu nu ko neex buy sujjóote day mel ne fam wet gam féet rek lay sujjóot xam naa dese nañoo xam dëgg-dëgg am na tëkkuit yu nekk nag ci sujjóot foo ko war a defee ci defoo ko moo tax nit ki nag na koy fonk am na ñu yàlla tëkk ba naan wa izaa quri'a alayhimul qur'aanu laa yasjuduun sujjóotu jàng alxuraan li njëkk am mooy dañ cee sart yi ñu sart ci julli ñaari laab yëpp da ngay laabu xadas da ngay laabu xabas nekk noonu ba tey suturaal sa awra jublu xibla loolu mooy sart yi at saratu bu ngeen demee ci yenn way lu mel ne maraamu téereb Cheikh Mouhamed Maodoud da nga dégg mu naan xat saratu sharaa'ita salaati jamiiha fi sajdati tulaati charte julli yëpp ñeenti taxaaratul xadas ak xabas moom lañ charte ci kuy sujjóot mat nay bàyyi xel na nit ki mooy te ni ku di sujjóot kon suturaat la awraam wala jubluut xibla wala laabut ñaari laab yooyu kon dañuy wax ne charte jullig naafila nag la ñuy wax ñoom ngeen bàyyi xel li tax ñu naan charte jullig naafila léeg-léegi nit ki mën naa nekk ci dàbbaam ci fasam wala yu mel noonu di sujjóot di ko junju ak yu mel noonu nit ki mën naa nekk ngantul naafila mooy ni ñu baaxoo jullee naafila lépp rek mënees na ko sujjoote loolu mat naa bàyyi xel sujjoot foo ko fekk day ànd ak ñaari kabar waxuñ nag yi nga yëkkati sa loxo di def kabar armal jëru ko ñaari kabar yi muy àndal moo xam ci biiru julli nga nekk wala da ngay jàng alxuraan da ngay kabar booy sujjoot da ngay wax allahu akbar booy siggi da ngay wax allahu akbar min nañ lool nag surtout ci weeru koor bi da ngay dégg bu ñu sujjóot surtout ci yenn daara yi ba ci gone yi rek ba maa ngi leen ci tooñ fan yi da ngay gis ñëpp waxandoo ci kaw sujjóot te jaru ko jarut loolu dañuy sujjóot liñ bëgg ci kuy sujjóot rek sujjóotal rek allahu akbar wàcc ci suuf booy sigg it nga waxaat allahu akbar wax gi ñu waxandoo noonu sujjóot moom jaru ko kon ñaari sujjóot lay doon booy da ngay sujjóot sëgg boo wax allahu akbar ñaan dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daana ci ñaan sajada wajhi lillazi xalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul xaaliqiin nee nañ am na ku mos a ñëw ci yonent bi ne ko dafa gis ne da doon sujjóotu tilaawa am laneen lu nekk ci tamit sujjóot dafa naa garab la wax waaye nag loolu ba mu déggee mu sujjóot lii la dégg muy ñaan allahumma aktub lii biha ajra warfa lii biha zuxra wa xutta anni biha wisra wansur li biha zikra wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika daawud nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag tàmbali it di ñaan googu kon de man la ñaan googu koy def baax na di leen bàyyiloo xel ne ku ko sujjóotoon wax allahu akbar sàbbaal sa borom siggiwaat rek it baax na sujjóot yooyu nag nañ ko fonk sopp nañ ko lool sax wala sax ñenn ñi ne sunna la sujjóot ñaari façon sujjóotin moo am na ci ku koy def koo xamante ni ci biiru julli la nekk bu fekkee da ngay julli danañ ko indi sax ci bind bi ñëw ci waxtu wuñ mën a sujjóote nag lañ wax waxuñ nga dem ba jant bi waaja so kon booy julli danañ leen waxit incha allah ci kanam ne julli farata ku koy jiite surtout ay nit boo mënee moytandiku saar wu ñu sujjóote moo gën ndax da nga leen di jaxase léeg-léegi ku doon jiite julli tusbaar masalan taxaw ba mu neex la nga jékki-jékki mën ngaa jaxase ñenn ñi surtout ñu la sori bàyyil xel loolu ak jumaa yu mag yeeg yu mel noonu moo tax kon di ko def ci julli farata dañ ne gënut julli naafila yi surtout nag julli naafila yu mel ne tarawih gi amut ndax alxuraan jëpp ngay tari ca ci kaw ngay waxit ñi ëpp ci danañ comprendre li nga bëgg a def loolu it dana ñëw ci bind yi ñëwaat ndax lii danañ ci def ay bind yu bari ñetti bind bu sax jëm kaw ndax bari na lu ci aju kon ñaar ñi ñooy sujjóot ñu tàmbalee ko ci kiy jàng alxuraan yow mi jàng boo accès ci fi nga war a sujjóote da ngay sujjóot
ki toog ca sa wet nga di ko jàngalit wala nga di ko téyel ak yu mel noonu nga xam ne day jàng wala muy jàngale ki nekk sa wet it war na ko sujjóot waaye nag ki nekk sa wet di dégg ngay jàng kañ la ko war a sujjóot mooy bu fekkee da nga koy jàngal muy mokkal alxuraan wala nga di ko jàngal attey alxuraan yi wala nga di ko jàngal tajwid ak yu mel noonu kooku it kon daa war a sujjóot doonte sax kiy jàng dafa agsi ci place sujjóot bi ca mi lu baree bari léegi-léegi kuy jàng alxuraan da ngay gis mbooloo muy jàng alxuraan waaye doo gis mu kenn sujjóot ci da ngay xam ne da lay wóor ni du ñëpp waaye am na ci ñoo xam ne jéggi nañ fi ñu war a sujjóot ca loolu doy na waar boo toogoon dégg ñuy jàng alxuraan kon kiy jàng di lay jàngal ngir mokkal wala mu lay jàngal ngir tajwid wala mu lay jàngal ngir attey wala yooyu yow bu agsee ci place bu sujjóot nga dégg ko nga yëg ko na nga sujjóot doonte sax moom sujjóotul ndax yéen ñaar ñëpp lañ ko digal kee bu ko bàyyee waroo ko bàyyee waaye nag loolu na leer bu fekkee kuy jàng la waxuñ nag ci julli déedéet julli nag imaam bu ko bàyyee yow maam nga def ko sa julli gi day yàqu bàyyil xel loolu kenn du ko def ndax di yàgg ku tey dolli ci julli gi yéen a yem mukk ci àdduna ala kulli xaal safaan bi sax danañ ko daganal imaam def ko nga bañ ko def léegi ndax imaam mën na la ko gàddul waaye nag imaam di julli defu ko nga naan dañoo war a sujjóot di sujjóot yow di beru loolu ko def sa julli day yàqu ci mazhab Malik ci mashhur mazhab Malik bu fekkee nit ki da jàng alxuraan sa wet ca jubluwoo ci dara jàngal la defu la dara da ngaa toog rek ngir sàkku tiyaaba ci wetam nag sàkkuwuñ ci yow ngay sujjóot jaru ko li gën a wér kon loolu mat nay bàyyi xel nit ki noonu ba tey koo xamante ni sart yëpp daje na ci yow am nga laab ci waxtu woo xam ne mënees na ci sujjóot ngay jàng ba agsi ci sujjóotoo loolu dañ ko sib ko koy def nga lu doy waa sib nañ ko ndax nag bàyyi nga sunna wala bàyyi nga ngëneel ca loolu mën naa ñàkk kenn waru ko def donte lenn ci borom xam-xam yi nag daganal lañ kuy jàngale wala kuy jàng liñ doon wax léegi ne moo tax nañoo sujjóot ñoom nee na bu fekkee da koy def lu baree bari da koy sujjóot yoru njëkk bi rek ndax xam nga kuy jàngale dañuy wax ne li muy sujjóot day bari moo tax ñoom dañuy wax ne ñenn ci borom xam yi ku mel ne Ibnu Abdul Hakam ak ku mel ne Asbax ci bokk ci Maliki yi dañ ne bu fekkee kuy jàng la wala kuy jàngale bu ko defee ci yoonu njëkk rek dagan na ngir coono bi nga xam ne moo ci nekk waaye nag waxuñ ki koy jàng ki jàng alxuraan waaye ñaaree ñoom ñu ngi ci jublu kuy jàngale wala kuy jàng yoonu njëkk ko rek waaye nag bu doon defoo ci dara ngay da ngay jàng nii rek alxuraan di waqaf wala yu mel noonu loolu moom saa soo ci agsee rek na nga sujjóot loolu la sëriñ ba di woy naan wa tarku kurhun wabnu abdul hakami tasqutu fi taalimi wa taallumi mooy nee na moom daganal na ci ñaar ñooñu ñu dañ ko teggal bi coono bi xam nga mënoo foo toll sujjóot ki lay dégg ngay jàngale di sujjóot loolu day mel ni rek misaalum dugg ci jàkka dañu bëgg ngay naafile di nuyu jàkka ji waaye xam nga wax nañ leen ba tàyyi ne leen bu fekkee dafa limu da nga dugg ci jàkka ji lu bëree bëri yoon wu njëkkoo rek doy na boo ko nuyoo jàkka ji bu dee ñi fa am liggéey masalan ci biir jàkka comme kuréel boo xamante ni masalan ci biir jàkka la ñu liggéeyee masalan boo leen sartalee ne saa suñ duggee ci jàkka ji kii mën naa metti ci ñoom ndax dañuy dugg ak génn fu ñu toll moo tax dañuy wax ne yoon wu njëkkoo rek doy na